تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل تمرة الإفطار، أحباء تمرة الإفطار، متابعو تمرة الإفطار بكل قنواتها وبكل فروعها وبكل مجموعتها. السلام عليكم من جديد، ونقول لكم كل عام وأنتم بخير. أهلا بكم، أهلا بكم وأهلا بك يا رمضان، شهر الخير والمغفرة والعتق من النار وشهر المغفرة. ما شاء الله رب، شهر العابدين وذوي المقامات والعارفين. اغتنموا الفرصة الفرصة الفرصة. رمضان قد أتى وتمرة الإفطار قد أتت من جديد ببرامجها القيمة التي اعتادت أن تتحفها لكم في كل سنة. واليوم وهذه السنة رمضان 2026، رمضان 2026 إن شاء الله، بكل جديد وبكل جدية وبكل اهتمام وبكل مشاعر راقية إن شاء الله ربي، ببرامج متميزة من الاجتماعية والفكر والحكم والصحة والدينية ورموز السنغال والسياسة وضيوف التمرة وأخبار الأسبوع مع تمرة الأخبار، وكذلك الرحلات الرمضانية والأمسية الشعرية إن شاء الله ربي، وكذلك مقامات مرموقة في يوم الافتتاح ويوم الختام مع كل أعضاء التمرة ومع كل فروع التمرة بمجموعاتها. ما شاء الله، أهل القراء، أهل الترجمة، أهل التصميم، أهل الحركات، أهل المصححين، وأهل تمرة الأخبار، وكذلك أهل النوافل الرمضانية وأهل أوقات السحور والإفطار. ما شاء الله، كل هذه المجموعة التابعة لمجموعة تمرة الإفطار وجاهزة إن شاء الله ربي لتكون معكم كما كانت ترافقكم في موسم رمضان الذي هو الموسم الأكبر لتمرة الإفطار. ما شاء الله ربي، ونقول لكم كل عام وأنتم بخير. ما شاء الله، انتظرونا، انتظرونا بكل قيم، انتظرونا بكل جديد. ما شاء الله، سنرحل معكم كما كنا نرحل إلى أماكن علمية وطوائف علمية متميزة إن شاء الله ربي في طوبى المحروسة إن شاء الله ربي. كل هذه البرامج تنشرها قناة إفطار تي في وكذلك تيك توك باسم مجموعة تمرة الإفطار ما شاء الله، وكذلك تمرة الأخبار ما شاء الله ربي، وكذلك في تليجرام باسم تمرة الإفطار إن شاء الله، وفي المجموعة الكبيرة تمرة الإفطار رقم واحد نمرو 1، وتمرة الإفطار نمرو 2 رقم 2 إن شاء الله ربي، وكل المجموعات التابعة التي كانت تتابع تمرة الإفطار في موسم رمضان. فأنا أمي جوك من مجموعة تمرة الإفطار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بشارة فوق بشارة مع التمرة في موسم تمرة الإفطار 2026. mbokki tamratul iftar ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay, am mbégte ci yéen macha allah ci topp gi nga xam ne baaxoo ngeen ko topp tamratul iftar ci édition bi nga xamante ni mooy édition koor, muy tamratul iftar nga xam ne yàgg na koo ànd ak yéen depuis mu sosu ba léegi ci àndin bu rafet. ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax, di leen ndokkeelaat ci weeru tedd wi nga xam ne moom la ñuy waaj a dugg muy ramadan al mubarak. ñuy ñaan suñu boroom ñu fekkee ko ci jàmm, tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, agale ko alhamdulillahi rabbil alamin incha allah rabbi. tamra di leen jox daje rek xam ne na mu ko daan defee fa mu daan wéttalëkante ak yéen ci weeru koor bi, ci di leen jox ay ndogoy xam-xam ci wàllu yépp, moo xam ci wàllu tem yoo xam ne ànd kook suñu waxtaankat yi ci wàllu société bi ak ci wàllu xalaat ak xarañteef, wàllu wér-gi-yaram, wàllu mag yi Sénégal yi macha allah, wàllu nga xam ne mooy diine ji, wàllu politique, wàllu gan yi nga xam ne am nañ solo lool ñu leen di dalal ci biir groupe bi ñu gën leen a xam macha allah, waaye gën a xam mag ñi ñuy indi ak thème yu am solo yi ñuy indi, waaye tamit di ci ànd ak tasum xibaar mi ci biir koor gi ak tamratul axbaar, waaye tamit di ci ànd ak macha allah programme yi nga xam ne mooy ay tukki nemmeeku ci bërëb bi xam-xam yu mag yi ak ñooñu xam-xam yi ñu xam
macha allah rawatina ren nag ci biir Tuubal Mahrousa incha allah rabbi ngeen xaar ñu bu baax a baax waaye tamit ci ngontum way mi nga xam ne waykati tamra yi dinañ ko amal ci biir groupe bi incha allah rabbi yooyu yëpp ci ay programme incha allah rabbi tamar nar na koo def comme ni mu ko daan defee ngeen xaar ñu bu baax a baax incha allah rabbi ànd ko nag banqaasi soo ci tamra yëpp moo xam jàngkatu alquran ñi def traduction ñi nga xamante ni ñooy féetewoo montage yi ñi nga xam ne ñooy waa presse bi ñi def journal bi ak ñi koy corriger ñi koy tënk waa bureau bii di xarakaat waa tamratul iftar ak bépp membre buy safoo tamra di tasaare liggéey bi waa naafila yi nga xam ne ñooy taxawee nawaafil yi ak ñi nga xamante ne ñooy taxawee waxtu jàpp yi ak waxtu dog yi ak ñi nga xam ne tamit ñooy taxawee waxtu julli yi macha allah ñoom ñépp ñu ci ànd ak ñoom xam ne programme bi dana demee na mu daan demee incha allah ngeen xaar ko man la Ami Diop bokk ci membre tamratul iftar yi macha allah rabbi di leen wax kulla amin wa antum bi xayr macha allah mbégte si kaw mbégte ak tamra si biir weeru koor. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di ñoo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay ci kàddu gi Seydina Ousmane Sey ibnu Abdul Aziz an najmul kajoor yi nekk benn membre ci membre waa tamratul iftar di am mbégte di leen jox dig daje incha allah ci ramadan al mubarak 2026 gi ak ay thèmes yu am solo te mooy al adala wa dawruha fi istiqraarin mujtama ngeen war koo ànd ak ñun incha allah ñoo ngi leen koy bàyyiloo xel yéen ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa tamratul iftar ñu ngi ñaan yàlla kooruk jàmm seen mbokk la Abdou Diop di njiital jàngkati alquraan tamra. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki Sénégal mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu ci keppaaru tamratul iftar di leen yëgal rek ne ramadan 2026 ñu ngi ci wàccaay yi fas yéene amal ay waxtaan yu am solo ci côté diine ci côté politique ci côté wérgi yaram waaye tam ci mboolem jawaani bi incha allahu rabbi fan lay xewee tamratul iftar ak i banqasam kii addu ngeen di teewlu Elimane Diouf la dëkk Gàtt département de Bambey fas yéene waxtaani nag kenn ci magi réew mi kenn ci borom xam-xami réew mi kenn ci kàngami réew mi ñu fas yéene waxtaane kan mooy suñu savant bu mag ba Cheikh Anta Diop ñu dippee ko université bi gën a màgg ci Sénégal moom lañ ko dippee ca Ndakaaru kon gaay ñu daje fa incha allahu rabbi tem yu am doole te am solo ay kàngam ñoo ko fa seeni waxtaane kon tamratul iftar ñoo leen di ñaanal kooru jàmm ñu fekke ko ren te fekke ko ay déwén wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm tawfiix jëmm ju xeebu ji di wax ak yéen ñu ngi tudd maam Cheikh Anta Fall bokk ci kër gi ñuy wax tamratul iftar di ak mbootaay goo xamee li nga tax a jóg du leen lu dul liggéey islam ak ya ci aju mel na ne nag ñu dëmbalaat beneen liggéey mu jëm ci weeru koor gi di ñëw wàccaay wi ak ci thème yu am solo yooyu nga xamee ne nar nañ ci ànd ak mbokk yi ko defee ñu ngi woo ñëpp rek ñu bàyyi xel programme yu am solo yooyu noonu te fas yéene ci participer fas yéene ci jariñu ndax nekk na ay programme yu am solo kon di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu fekkee ak jàmm woor ko ni mu ko santaane ak ni mu ko bëggee jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi bégg ak saxoo tamratul iftar ñoo ngi leen di siyaarawaat bu baax a baax waaye di leen ñaanal kooru jàmm comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen rek chaque ramadan bu jot ren édition 2026 bi ñu fas yéene ànd ak yéen ci anam boo xam ne anam bu mucc ayib la waaye rawatina seen waxtooy jàpp yi ak seen waxtooy dogg yi inchaa allahu rabbi dara du leen ci ump fii ci tamratul iftar waaye mbokk yi yemuñu foofu fas yéene ànd ak yéen ci muxaadaraat yi waaye fas yéene faram fàccee tom boo xam ne tom bu ñu indi ci waqtoom la tom bi nag mooy al waqtu fi xayaatil insaan
nekk lu am solo loo xam ne war na ci mboole mbokki jullit yépp ñu bàyyee ko xel. ki ngeen àndaloon ci kàddu gi nag mooy al abdul faqir ilallah sëriñ xaadim juuf ñoo ngi leen di ñaanal kooru jàmm. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rahmatullah waa Tamratul Iftar ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel seen mbokk Oustaz Dieyna Adama moom moo war ànd ak yéen si thème boobu noonu te mooy ashababu muslimatul hayaat ayata hululin lil mu'alanat wal mudaayaxaat mu nekk thème boo xam ne si wàllu social lay wax maanaam aj moodu ijtimaai la mu war see ànd ak yéen incha allah thème bi nag léegi muy wax ci wàllu problème yi jeunes yi am yan solution tamit lañ si mën a indi donc muy problème wala mawdu boo xamante ni wala thème boo xamante ni te actualité la waaw mooy jeunes yi wala jeunesse bi problème bi muy jànkoonteel ak ay solution yi ñu si mën a indi incha allah ma nekkoon thème bi ñu war a traité incha allah si bés yi ñëw incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di ziara di leen jox seen wàccuwaay tur bi Bilal Amin Gueye la bokk ci Tamratul Iftar ci banqaas Qurra'u Tamra di leen annoncé suñ programme weeru koor 2026 incha allah di ci amal ay jàngat yu ama solo ci magi réew meek ci xam-xamu diineek macha allah yu ne demee kon ñu ngi leen di woo ngeen topp programme boobu incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal di leen waxaat seen édition 2026 incha allah ñuy ànd ak Tamratul Iftar ci gaa yëpp lañ ci àndal nag di ci woo ñëpp rek ñu xaar ñu ci incha allah taala ñun ñoo bëgg ànd ak yéen ci atabiyatul islamiyya wa tahaddiyatuha al mu'asira ñu ci ànd yéen ci thème bu am solo boobu tam mooy yaru islam ak défi yi nga xam ne moom la wala gàllankoor yi nga xam ne moom la am ci yaru ci ndaw ñi kon mën nañ ci ànd ak ñun incha allah taala kon ñu ngi leen di woo yéen ñëpp rek ngir ngeen xaar ñu ci groupe Tamratul Iftar barakallahu fiikum ñu leen di ñaanal koor gu yàlla nangu subhanahu wa taala te da ngay def ci seen misaanu xasanaat salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax si kaddu gi Ibrahima Ndaw bokk si membre Tamratul Iftar di leen ñaanal kooru jàmm si Ramadan 2026 waaye tamit di leen digg ay thèmes yu am solo yoo xam ne Tamratul Iftar da koy ànd ak yéen si at mu nekk ngir dundale ko weeru koor gi incha allah ñu war a ànd ak yéen si tanmiyatul aqaid bi tafkiri fi lxalaiq di sàkku ci ñëpp rek ñu topp ko incha allah di wax de koorug jàmm incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Tamratul Iftar ñu ngi leen di nuyu di leen ziar seen mbokku Sëñ Abdourahmane Mbacké mooy nuyoo di ziar ñëpp di leen bàyyiloo xel Tamra rawatina weeru màgg wu salu yi jub si di leen ko bàyyiloo xel ci mboolem lañu fay amal lépp rek di leen bàyyiloo ñu ngi leen koy bàyyiloo xel di ànd yéen ci Qurra'u Tamra incha allah. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki Tamratul Iftar ak ñi topp Tamratul Iftar ñu ngi leen di yëgal programme bi nga xamante ne moom la Tamratul Iftar di indi ren ci 2026 incha allah muy ay waxtaan yi diine ak jamono ñu koy gunge ñi nga xamante ne ñooy woor ci weeru koor yëpp ñu fas yéene ànd ak ay borom xam-xam yu màgg a màgg a màgg a màgg a màgg ci ay domaines yu wuute incha allah kon xam naa seen mbokk Chérif Moustapha Diagne dina ànd ak yéen ci benn thème muy laqad karamna bani aadama dirasatun wa ta'ammulatun muy yàlla teral gi mu teral doomu aadama ak liñ ci mën a jànge ak liñ ci war a jànge incha allah mu war ko defe ci domaine bu ñuy wax al fikr wal xikam muy xalaat ak setantal kon mbokk yi loolu mooy li nga xamante ne moom lañ leen fas yéene indil ak yeneen ci ay programme yoo xamante ne incha allah saa yu at mu nekk rek bu ñëwee day gàcceel ba ci jiitu kon ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan suñu borom mu defal nu kooru jàmm ak salaam
lépp luñ ci jaamu yàlla yëngu weeg dal di dépp ak ngërëmam incha allah. salaamaaleykum nuyu mbokk yëpp di leen dokkeel di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen seen mbokku Baye Baba Gaye almaruf bi Babacar Gaye xaritu yaayam fas yéene ànd ak yéen ci li ñuy wax siyaasa politique thème bi fas yéene nekk association min ba'du wa min qablu incha allah ngeen xaar ko ci daara ji di Tamratul Iftar nga xam ne du nekk lu dul xam-xam rek lan fay waxtaane ak lépp lu baax yokku nit ñi bu baax ci seen culture générale ci seen diine ci santé ci lépp kon mi ngi noonu hada wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa sallim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sayyidati saadati maa ngi leen di nuyu bu baax macha allah xanaa am benn information bu am solo bi nga xamante ni bëgg naa ko jàllale mooy comme ni Tamratul Iftar tàmmee di ko def année bu nekk macha allah seen programme yu am solo yooyu si weer koor bi ren tamit seen édition 2026 bi ñu ngi koy tàmbale macha allah di leen si woo si waxtaan yi di leen woo aussi si muhadaraat yi macha allah man mi bokk na si ñi nga xamante ni dinañ waxtaane si lu jëm si wàllum fikr wal hikam te mooy si mawdu bi di maharatu tarkiz fi dhillil mushattitatil muasira macha allah donc ñu leen di woo si waxtaan bi si programme bi macha allah di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe julɓe min calmini on min juurima on miɗon ñagono jomiraɗo subhanahu wa taala o waɗan on jaam o waɗan on tawfiq miɗon on noddo onon fof a sukkude programme o mo gandanɗani hembo woni programme Tamratul Iftar mo gandanɗani miɗen hen gonda moon durant lewru korko he suumay o inchallahu taala eɗo woni programme uji goɗɗi solo programme uji domaine uji certuɗi domaine uji diine domaine uji social ha domaine uji cellal ako wayi noon onon fof men on ñaago sukkude amen hen en ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala nawa en naatana lewru he bismillahi rahmani rahim jalten hen alhamdulillahi rabbil alamin hada assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki julli yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal tawfiq ak jàmm di ñaan mbokk yëpp ci ñu topp programme Tamratul Iftar yi nga xam ne ñu ngi ci war a ànd ak mbokk yi ci diiran weeru koor gi di ñaan suñu borom tabaraka wa taala defal ñu tawfiq defal ñu jàmm ba ñu dugg ci bismillahi rahmani rahim jeexale ko alhamdulillahi rabbil alamin muy ay programme yu bëree bëri yu ci ay wàll yu bëree bëri yu wuute yu jëm ci wàllum diine politique social wér-gu-yaram ak yeneen ñu ngi ci woo mbokk yëpp kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Sayida Loota Dia moo leen nuyu di leen ziara bu baax a baax di leen baalu ak waaye di leen baal ak ci gan gu mag gi nga xam ne jub si na muy chahru ramadan al mubarak di ñaan yàlla mu dugal ñu ci bismillah génn ñu ci alhamdulillah nangu ñu tamit bépp jaamu yàlla boo xamante ni taxawe nañ ko ci weer bi comme ni ngeen ko baaxoo xamee chaque weeru koor groupe bi nga xam ne mooy Tamratul Iftar day ñëw ànd ak yéen di leen gunge ci weer bi yëpp ci ay waxtaan yu am solo waxtaane diine waxtaane politique waxtaane xew-xewi jamono ba ci sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ren nag incha allah ñu fas yéene ànd ak yéen ci groupe bi ak i banqaasam waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy wasailul i'lam nag buñ ko xee mooy moyen de communication incha allah ñu ngi leen di jox dig daje fii ci groupe bu Tamratul Iftar ak i banqaasam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar seen mbokk Xaadim Diop Taysiir bokk ci groupe bu Tamratul Iftar
ñu fas yéene dikkaat rek comme nañ ko daan defee ci at mu jot ci weeru koor al mubarak yi nga xamante ni moom lañ dëgmal ñu fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy nawaafilu ramadaan yi ndekte leen ko ak li nga xamante ni mooy waxtu julli yi incha allah nga daan def rek si kuréel bu tamit iftar kullu aamin wa antum bil xayr. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi safoo tamratul iftar ci kàddu gi seen mbokk El Hadj Omar Ndiaye su ngeen déggee sunu kàddu xam ne Tamra jógaat na àndaat ak yéen comme ni mu ko baaxoo di defee ci weeru koor wu nekk weer wi ñu jëm nag muy weeru koor édition 2026 Tamra fase ci àndaat ak yéen ay programme yoo xam ne ni yu mucc ayib la di ko tàmbalee ca di leen xamal waxtu wi nga xam ne ci ngeen di jàpp ak waxtu wi nga xam ne ci ngeen di doge niki noonu di leen di amal ay waxtaan yoo xam ne ni dina ko seq ki boroomi xam-xam yu ñëpp rafetlu seen xam-xam ci tomb yoo xam ne ni dafay jëm ci domaine yu nekk wàllu société bi wàllu politique wàllu diine loolu lépp incha allah ay programme la yoo xam ne Tamra fas yéene ci ànd ak yéen kon maa ngi leen di jox dig daje ci Tamratul Iftar Tamra TV wala ngeen topp ñu sax ci TikTok bi Tamratul Iftar ci ay waxtaan yu am solo yoo xam ne ni danañ ko seq ki boroom xam-xam yu ñu rafetlu seen xam-xam wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. شهر رمضان الذي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بعد ما نقول أنا كم ويلال مول بي كونتنا مومي تولا أني كونتون إذا دعوا دانتو بي تعرف جيم بي كونتنا ناليو آيو مالك بل حكيلو سامبلا سونكارو كانه تالنكو نياتيلي سونكارو لا alman alayen kayra futandala min futatala fana alman alaye akul sonia hayna sumo mutanye oto nale kamo moy bi amanke kukutati baral nalla programme wala munketa tamratul iftar wala sunte tamare mu yalonko na groupe ko wala dialla kabrin whatsapp fo tiktok fo instagram facebook oto ni senol be nal tata jal ben tar rajele nalla programme mu yalon ko e nafa soto bake moy kabrin dino la fannala temol ka kacaaje la mun yalon ko ke dino la fannalti ani dunia la fannala ani politiko la fannala jato kende yala fannala esporo la fannala oto ñunul be mu temol lete mun yalon ko ka kaca ni senol tole nabi wonyama nak be badingol be kil la kote ke be kala mutandiro futandile la kote ke kayitandile ko programme o ñinan fana inchallah mba kala le commune dar taka ke ñamina sango sang alman alaye kuwol be sonia e mbe so sum mutaringola e ala boto sonia ndi mbe alman alaye maɓe jar jamal fana la oto mbe duwañin lal bolo na seno to fo alaya samba ñato ala baraka bake asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa baraka mbokk yi topp seen Tamratul Iftar seen mbokk la al oustaz Ousmane Thiam nekk membre ci Tamratul Iftar incha allah ci ramadan 2026 bi fas yéene ànd ak yéen ci thème bu ama am solo ñu koy bàyyiloo xel mbokk yëpp muy almasalul ulia fi saxsiyati al laa'ibu sénégali Sadio Mané bayna xawsayni Sadio Mané ramsun lil imani wal insaniyati wa tadamuni wa fil hubbi watani maanaam jikko yi nga xamee ne seetlu nañ ko ci Sadio Mané joueur Sénégal bi ci leen bëgg a waxtaane lu jëm ci ngëm yàlla ak lu jëm ci wàllum nite goo xamee ne seetlu nañ ko ci moom ak loo xamee ne dimbalante ak bëgg réewam kon loolu lu am solo ñu leen ci bàyyiloo xel mbokk yi wasalaamualeykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Tamratul Iftar ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara seen mbokk seen ndongolu xeebuli Mamour Seyni Mbaye ci kàddu gi moo leen di ziar di leen ndokkeelaat ci weeru tedd wi nga xamante ni moom la ni dëgmal di ñaan yàlla mu yeggaliñ ci ak jàmm dellu di leen fàttali rek di leen woowaat ci li nga xamante ni mooy liggéeyu Tamra ak taxawaayu Tamra di leen wax ngeen xaarnu comme ni nga xamante ni noonu la ko Tamra baaxoo ci koor gu nekk
ci ay temam ak mawduaat yu wuute yoo xamante ni boo ci jël rek doy na waxtaane kon nag na ngeen nu xaar ci boroom xam-xam yu man li ni def aussi te man koo joxe lool macha allah ci mboolem branche yépp nag faskee ne nañ cee ñëwee bépp taxawaay bu Tamra amoon ci at yi romb rek nañ jàpp ni bii di ñëw moo koy raw fuuf ci ay njariñ kon nag na ngeen nu xaar te di ko kal ci li nga xamante ni Tamra andi na ko xam naa ni bu ren bii moom mooy dàq yi fi jaaroon yépp kon nag na ngeen nu xaar ci Tamra ak ay branche am ak ay mawduaatam ak ay jàngaleem te xam nañ ni Tamra moom ay jàngaleem yépp njariñ la kon nag nañu ñëpp xaar ñi nga xamante ni faskee na leen indil ay thème yoo xamante ni suñ ko waxtaanee lépp ay njariñ la ñoo ngi leen di ziar di ñaan yàlla ñu yegg ci ak jàmm dugg ci bismillahi rahmani rahim yeggale ak alhamdulillahi rabbil alamin yàlla nangu nu suñuy jaamu ñoo ngi ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamualeykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi Sayda Maymuna Jaw mu ngi leen di nuyu di leen ziar gën ka rafeti nuyoo di leen fàttali sunu programme bi ci Tamratul Iftar di ñaan ngeen ànd koog ñun ci programme yu bees tàq yu jëm ci wàllum diine wàllum politique sociale ak wér-gi-yaram soxna si di wax ak yéen ma bëgg a ànd yéen ci wàllum wér-gi-yaram ci benn fruit bu ñuy wax sidrim olof yi gën koo xam ci siddéem ñu bëgg ci def ak yéen ay leeral ci njariñ yim am ci ay xobam ay reenam ba ci xasma lépp ñu bëgg ci def ay leeral njariñ lim am ci dundu doomu aadama ñuy ñaan suñu borom muy eggalañ si weeru tedd woowu di sa ramadanil mubarak ci bismillahi rahmani rahim di ñaan ñu génn ko ci alhamdulillahi rabbil alamin lépp suñu borom defal ñu ko tawfeex bi barakati seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waa groupe Tamratul Iftar seen mbokkum auditeur moo leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di am kontante ak mbégte ci groupe bi ni muy doxe wax dëgg yàlla neewaana ma gis groupe buy doxe nii mën naa ne ay yëngutoom yépp ay mbiram yépp ci jàngale ko ak jàngale kon ñu ngi soññ di woo képp koo xamante ni gëstukan nga bindkan nga élève nga maanaam daal lu baax moo la ñor ñu ngi lay woo ci groupe bi nga xamante ni mooy Tamratul Iftar ndax mu ngi teg ay programme yu mucc ayib rawatina ci bis yu mag yi lu mel ni màggal gàmmu ba ci koor gi nga xamante ni moom la ñuy jub si kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ak wér ba ñu mën koo topp comme niñ ko daan toppee wax dëgg yàlla daal rëcc woon liñ ci doon duggee lenn daal la ñuy rëcc mooy liñ ci yeex a adhéré wu mais alhamdulilah macha allah yal na yàlla yokku dëgëral sàmm mboolem membre yëpp rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ci kaddu gi oustaz Fallou Faye xaadimul ashar nekk membre ci waa Tamratul Iftar waaye di leen jox dig daje incha allah ci koor gi ñu dégmal ak ay waxtaan yu am solo ci groupe Tamratul Iftar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu kooru jàmm. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان أقبل يا أولي الألباب فاستقبلوه بعد طول غياب عام مدى من عمرنا في غفلة فتهيئوا فالعمر زل صحابي وتهيئوا لتصبر ومسقة فأجور من صبروا بغير حساب mbokki julit ñi mbokku groupe Tamratul Iftar ñu ngi leen di nuyu di leen ziar mbokki ñi nga xam ne ñooy bégee Tamratul Iftar seen édition 2026 si weeru koor gii di ñëw mu ngi waaj a tàmbali si Tamratul Iftar nga xam ne danañ fa amal ay waxtaan yu am solo waxtaan yi nga xam ne wàllum diine la waxtaan yi nga xam ne wàllum société bi la ak ay thèmes yu différents ay borom xam-xam di ko taxawee ñoo ngi leen di ci woo si groupe WhatsApp yi wala si TikTok bi wala si YouTube bi
asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen mbokk Alioune Badara Dieng Fa Zakir bokk ci membre yi Tamratul Iftar fas yéene ànd ak yéen ci ay waxtaan yu am solo kon ngeen xaar ko ci Tamratul Iftar fii lay xewe incha allahu rabbi. Bonsoir, chers téléspectateurs de la chaîne de Tamratul Iftar. C'est votre frère et ami Oustaz Adama Dieng, membre du Tamra. Donc, je serai l'invité du groupe en animant un sujet social qui se porte jeunesse et mal de vivre, quel remède. Donc, nous vous invitons à suivre l'émission dans les plateformes de Tamra. Merci beaucoup. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Sayda Aïcha Mbacke bokk ci xura u Tamratul Iftar ñun waa groupe Tamratul Iftar noo ngi am mbégte di leen bàyyiloo xel Tamratul Iftar 2026 incha allah comme ni ñu ko baaxoo ak yi ànd ak yéen ci xew-xew diine yi fi am yëpp ñu fas yéene ko àndaat ak yéen noonu rek ci diiran Ramadan bi yëpp bu soobee yàlla man ngeen ñu topp si groupe Tamratul Iftar yëpp Iftar TV ba ci TikTok bi incha allah nu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax dina am solo. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit ñi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax seen mbokku Xaadim Bamba Diouf al Azhari di kenn ci Tamratul Iftar. Tamratul Iftar nag buñ ko waxee benn groupe la boo xam ne mu ngi boole ay borom xam-xam ci mboolem fànn yépp ñoo amaan mbégte ak kontante di leen woo ci suñ programme yi nga xamante ne si danañ koy faral di ko amal waaye nag rawatina programme bi nga xam ni moom la ñuy faral di amal ci koor gi ñu ngi leen ci woo ngeen ànd seeg ñun ci programme yi nga xamante ne si moom la ñuy amal ci koor gi muy ay waxtaan ci fànn gune ñu ngi leen di woo ngeen teewlu ko ñi nga xamante ni ñëwagul ñu ñëw ànd ak ñun liggéey booba noone kon ñu ngi leen di ñaanal Ramadan mubarak wa alaykum assalaam wa rahmatullah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki Tamratul Iftar noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar noo ngi leen di baalu xaq te di leen ko baal ñaan yàlla sun borom boole jéggal nu mbokk yi yéen ñi topp groupe Tamratul Iftar te di ko jaare ci réseaux sociaux yi seen mbokk seen àndandoo ci liggéey bi Bàcc Masamba Fay Tuuba moo leen di yëgal ne dana fas yéene àndaat ak yéen ci groupe Tamratul Iftar édition 2026 di leen ñaanal koor jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen mbokku seen xarit Cheikh Mbaye Ndiaye maa ngi bokk ci Tamratul Iftar waaye bokk ci bànqaas bii di Alqaari kon nag ñu ngi waajal koor gi bu baax a baax incha allah su ko defee nag ñëpp waajal. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew seen mbokk seen xarit waaye seen soppee Cheikh Ahmadou Bamba Sall bokk ci Tamratul Iftar mi ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu kàddu yi fu mu leen mën di fekk mu fekk leen ci jàmm bi barakat Seex Xadim mbokk yi incha allah fas nañ yéenee àndaat ak yéen ci liggéeyu Tamratul Iftar ci at mu yees mi di atum 2026 incha allah di Tamratul Iftar 2026 ci mbooleem yëngu-yëngu yi nga xamante ne bi Tamra daf koy amal incha allah na ngeen ko xaar dina am solo waaye dina taw féexe incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziar axukum Medoune Diop di ziar mbokk yi nga xam ne ñooy topp Tamratul Iftar yëpp ci mboolem ay kanoom ak ay seenam te di leen bàyyiloo xelaat bu baax a baax ci ñu topp borom programme yi nga xam ne Tamra dina ko fas yéene amal ren ci koor gi ci mboolem munasabaat diine yi nga xam ne day am
waaye rawatina nag ci weeru koor gi nga xam ni moom lañ fas yéene dugg ak jàmm incha allah di ñaan suñ boroom defal ñu ci tawfiix buñ dugg ci ak jàmm. xam naa Tamra ngi waajal ay waxtaan yu am solo yoo xam ni ci mboolem domaine yëpp la laal naa di lu am solo lay doon képp koo xam ni daana topp Tamratul Iftar ñu leen koy bàyyiloo xelawaat bu baax a baax rek incha allah ngir ni Tamra moom ñëpp xam nañ ni wax dëgg yàlla mbooloo mu am yitte lañ nekk ci xam-xam rek di ci yëngu ci taxawal ay fangaliyaat yu am solo kon ñu ngi koy bàyyiloo waar ñëpp rek incha allah ñu ànd ceeg ñun ci mbooleem kano yi moo xam muy ci WhatsApp bi wala muy ci TikTok bi wala sax YouTube bi incha allah kon ñu ngi leen di wax ngeen xaar Tamratul Iftar bu baax a baax surtout nag ci Ramadan gi nga xam ne moom la ñuy jublu incha allah jërë ngeen jëf. Bonjour, chers téléspectateurs et téléspectatrices. Comme les années passées, Al-Oustaz Khadim Seck et le groupe Tamratul Iftar vous donnent rendez-vous pendant le mois de Ramadan sur nos différentes plateformes YouTube, Tamra TV, TikTok et WhatsApp. Nous aborderons les thèmes suivants: la religion, la société et la politique. Ramadan. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki xarit yi seen mbokk Youssouf Anne moo leen di jox dig daje incha allah ci Tamratul Iftar ak mboolem banqaasam Tamratul Axbaar Tamratul Iftar Tamra TV incha allah ci weeru koor bi ñu fas yéene ànd ak yéen ci ay programme yu am solo ñu war ko defee fii ci Tamratul Axbaar wala Tamratul Iftar wala Tamra TV mu di ay programme yu am solo yoo xamante ne ni fas yéene nañ jàllale ko fii ci banqaasu Tamra yëpp comme niñ ko daan defee at bu jot. kon su ko defee ñu leen di jox dig daje incha allah ci premier jour weeru koor bi ñu ànd ak yéen ba weeru koor bi jeex incha allah jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah axookum Abdullahi Thiaw Sall Algati moo ñëw di leen ziar bu baax di am mbégte ak kontante lool daji waat ak yéen ci biir Tamratul Iftar waaw di ànd ak yéen rek ci waxtaan yu am solo ñuy amal ci weer wu sel wile muy shahru ramadan al mubarak di sàkku yàlla suñu borom defal ñuy dugg ci bismillahi rahmani rahim gën ci alhamdulillahi rabbil alamin di leen jaajëfal yéen ñëpp ñu taataan waxtaan yi am solo yi ñuy amal rek ci biir Tamratul Iftar di leen jaajëfalaat bu baax a baax jazakumullahu xayral jaza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Tamratul Iftar ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balaax di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal weeru koor gi tamit ñu dëgmal ñu ngi ñaan yàlla egg ci ak jàmm te luñ ci jaamu yàlla rek yal nañu ko yàlla nangul te fulal ñu ko waa comme Tamratul Iftar ni ñu ko tàmbalee rek chaque année di woowaat mbokk yëpp di soññaat ñëpp surtout ci côté bi nga xamante ci la bokk mooy waa tradition di soññaat ñëpp rek ñu jàppaati liggéey bi ngir mu gën a baax gën a rafet gën a jekk ndax bu jekkee moom ñun ñëpp rek la jekkal bu ko defee tamit ñuy woo suñu auditeurs yi ak suñu téléspectateurs yi ci mboolem suñu plateforme yu wuute yi muy TikTok muy YouTube ñu fay xaar incha allah ak programme Tamratul Iftar di ñaan yàlla yal na yàlla barkeel yal nañu yàlla yóbbu ci kooru jàmm yéen nañu ci jàmm nangul ñu suñuy yëw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi asayida soxna Adama Njaay moo leen di ziar nekkeen ci soppe Tamratul Iftar di leen wax programme yi nga xamante ne préparé nañ ko ci weeru koor bi di ñëw di édition 2026 ay programme yu am solo macha allah si côté diine siyaasa bàyyi bu benn côté wax ne macha allah mboolem bànqaas Tamra incha allah di ngeen ko fa fekk. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Tamratul Iftar noo di nuyu bu baax te leen ziar te ñaan jàmm te di ko sàkku ci yéen ci kàddu gi seen donga la Xaadim Jóob mu mel ni dañ doon ajar suñu bopp di wax fu nu bokk noo ngi bokk ci bànqaasu traduction ñi nga xam ne ñooy taxawee wàllum mbind mi ñuy traduire mbind mi di ko sopp ci làkk yu wuute yi am naa noo ci nekk ci nab na bi di ci sàkku nag seeni ñaan bu baax a baax tey soññ nag
suñ bokkee kippaangu gi ñëpp rek nu gën a góorgóorlu tey gën a ngoy tey gën a taaxel tey gën a bàyyi xel yaa xam moo fi rote ndax yi fi balle lépp maanaam lu am solo la te it xam-xame lool nosu lool tege nag ci xel ak xam-xam di leen jaajëf baax di leen ñaanal nag koor jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Tamratul Iftar seen mbokkum taalibe Oustaz Alhaji Modou Tine moo leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay bu baax di rafetlu suñu majmua bi muy Tamratul Iftar ni muy doxee ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax di si ànd ak yéen saa su ne rek ci mbooleem li nga xamante ni moom fi jaar rawatina ci édition 2026 bi ñu nekk di ñaan yàlla koor gi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim matale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te groupe bi tamit lépp luñ ci naan rek yàlla defal ñu ci di koy njort ci barke alquran di lay ziar bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñi topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ci Tamratul Iftar Tamratul Akhbar ak Tamra TV ñoo ngi leen di jox dig daje ci jotaay yu am solo ci programme bi ci weeru koor gi ngeen ci ànd ak seen mbokk Moustapha Mbaye sëñ daara wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax di ziar waa groupe Tamratul Iftar yëpp di leen yëgal ne ñu ngi waajal sunu koor 2026 di nar a nekk koor gu nar a neex ci thème yu am solo lool ànd seeg waa Tamratul Iftar yëpp ñi fare ci wàllum xurraayu tamra yi di sunu tur di Mouhamad Ndaw di leen ziare yéen ñëpp te di leen ci woo te di leen ci bàyyiloo xel baax a baax ngeen bàyyi ko xel incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Sëñ Fallou Diop si membre yi Tamratul timit ñi nga xam ne ñooy waa ahlu xarakaat si laa bokk maa féete si côté wàllum technique bi ak infographie wàllum affiche yi ñi ñoo koy liggéey ñu nuyu ñëpp di ñaanal waa mboolem Tamra jàmm kooru jàmm te di leen baal àq te di leen baal àq di woo ñëpp ñu topp di suivre programme bu Tamra di Ramadan yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokki xarit yi di leen jox rendez-vous avec Tamratul Iftar ak mboolem bànqaas yi ci aju comme Iftar TV Tamratul Akhbar ak thème yu ama am solo ci shahru Ramadan al mubarak shahril amani wal muna wal fayadan ngir tasaare xam-xam wa bizalika naqulu مرحبين بشهر رمضان المبارك يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد